Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi mane la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. waaye match bi waaw ragal naa ne li ma la wax ni ñaari biti ma la wax ni ragal naa ne ci kenn nit lay bàyyee ko bu soobee suñu borom. Serigne Touba bu nga ne ñi nag ñi dajanteel final mayu gris la ñuy sol ñooñu mayu gris équipe boobu mayu gris tubaab yow Sénégal dañ indi bii dafa jàngat dañ ma won ñaari drapeau lañ ma won ñu yëkkati 2 match 2-1 la mais Sénégal moomagul 2 buts nag mu ngi def nii ngi def gauche def droite ñu ngi fexe nag ba Sénégal wan na ma maanaam ay mbir yu leer nañ ci match Angleterre ba te dinaa ko jàllale si àdduna bi yëpp ñu xam ne maanaam tey Sénégal dina dem ba final incha allah ci kàttan yàlla te dinañ jël coupe du monde bi te dañ ko dugal biir du ma wax lu ne di dindi. ah loo gis match bi. ëpp na 3 bi. ëpp na 3 bi 2 bii la ko natt 2-1. waaw boo xoolee lépp ñetti bii la. ñetti bii la waaw ëpp na 3 bi te 2 bii bu Sénégal day dugg te dañuy gagné match bi. incha allah ci kàttanu yàlla. te Sénégal dina dóor Angleterre 1-0. bu fekkee li ma wax xamuma dagg sama kurus. loolu de na ñu koy wax kon Sénégal tey ci victoire la toog kon Sénégal tey moom mooy gagné Angleterre 1-0. un but la wallahi man benn but laa gis kenn fayu ma nag du président du ministre du keneen. 2-0 lañ koy door incha allah ci biir match bi. Sénégal mooy njëkk a dugal. match bi 1-0 lay jeexee xam naa ne da ngeen damay wax ngir far ndax sénégalais laa waaye 1-0 la match bi lay jeexee bu soobee kun fayakun borom jinne yi man maa laa sëy. Sénégal day jël coupe bi